Nous avons des urgences dans le secteur de la santé. Dépenser des milliards pour caser quelques amis politiques n'est pas une priorité nationale. Monsieur Idrissa Seck est nommé président du Conseil économique, social et environnemental. ñaareel bi mooy au conseil bi nga xam ni alal ju bari dina ci dem ay milliards yu bari dina ci dem te amalul askan bi benn njariñ ñu jële ko fi te alal jooju ca waroon a dem ñu dugal ko ci njàng mi dugal ko ci paj mi dugal ko ci liggéey yi nga xam ni moo jëm ci xeex inondation. ma ne ko li ma jàngate ci sama diggante ak Ablaye Wade ak fi ma jaar ak moom moo tax li ma dese ci sama dunduk politique dootuma ci yor cër boo xam ni ci décret lay toxoo lu ma ci yor rek lu ma nit ñi di fal lay doon. Fait à Dakar le 1er novembre 2020, signé Son Excellence Monsieur le Président Macky Sall.